لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi ñu fas yéene dellu siwaat ak yéen tey indi leen ci njëriñal naafilaay guddeeg weeru koor te di ko jële ci téere bii di Xuratul Ayn ci page 141. ñaareelu guddi ga ku ci julli juróom benn rakka bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon, jàng inna ahtaynaakal kawsara fukki yoon. des na ko jéggal bakkaaram yépp bala moo jógee fa mu ko doon defe te des na ko bindal tiyaabooy junney aj Makka ak junney ko umra, waaye des na ko bindal yoolu ku saraxe junney dërëm. mel na ni itam ku seeti junni ñu wopp, waaye mel na ni itam ku gunge junney niw. mel na ni itam ku jàng ab kaamil te des na ko ca bindal tiyaabu ju ëpp jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at. kon mbokk yi, naafila googu day naafila bu bari ay njëriñ la. yal na saa borom yàlla kattanal nu ba nu mën koo jëfe, te bu nu ko jëfee yal na saa borom yàlla nangul nu ko bi jaahi nabil Mustafa karim. assalaamu aleykum